bu nekkoon final boo xam ne final bu neex la bëri na nit trop bu bëri supporter trop Mame Dame ñu ngi lay laaj naka nga tuddee final bi ak naka nga gisee final tey bi. waaw Balla maa ngi leen ziar baax a baax a baax di leen nuyuwaat bu baax di leen santaat baax a baax a baax ndax final bi fi nga ko tëggoon kenn ñëwul rek mën naa demee neneen gis nañ tey final bu neex ñaari équipe yi ko finalu kenn ku ne mérito nga gagné ndax gis nañ ne équipe toll ne Ocass ak ren lim recruté premier trophée ma ngi nii ba dañuy jàpp ne li ñaan tim su naree neex su baxee day xëy gis nañ Ocass dañu ne qualité de yoo xam ne ak jeu boo xam ne nii kenn bi nag day équipe bu mag mu mën a tenir Ocass def 0-0 ñu dem tiro bii Ocass gañ ko kon nag ñoo ngi félicité Ocass baax a baax a baax te encourage ay teen bu baax a baax a baax doo xam ne tournoi bii wax dëgg yàlla fekk doo xaar romb na ko tournoi boo xam ne nii demi-finale yi rek équipe yi am nañ préparé baax final bi jox nañ ay ballon ndax dañoo wax ni koy tëgg pour jàppale équipe phase nationale wax dëgg yàlla jàppale bii yaakaar naa mën na jàppale te it nag la ma waxoon rek laay waxaat teen bi ak ASC bokk ñoom waaye damay jàpp ne war nañoo sant moom si réew baax a baax a baax sant Ocass baax a baax a baax ndax bu leen neexoon mën nañoo bañ a bokk waaye bokk nañ dañu seen mbooloo pour jàppale équipe bi ñoo bokk département bi football ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di rafet na di wax nag ASC Rail bi man mooy sama combat dañ ko war a jàppale baax a baax a baax équipe la te dafa dem phase nationale léegi bi am war na ko mën a am ndax phase nationale dépasse la war nañ ko mën a jàppale te ren daa def parcours baax la def kon war na ko jàppale di sant nag waa Rail baax a baax a baax ndax samay xarit lañ samay boy lañ di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di félicité baax nag président ORCAV Mamadou Moustapha Diarras di nuyu Mame Mor Sarr wax dëgg yàlla macha allah li ma def lépp def na ko dëgg na tournoi boo xam ne nii wax dëgg yàlla damay jàpp ne tournoi bi moo dàq sax régional ndax manqué wul dara organisation bi am na macha allah kon ñoo ngi lay sant yéen ñaar ñi yor seen rajo di ñu dégg ñuy wax lii nag président la première fois ñu nangu ko ndax Balla ñu dinañ la ko nangal ko Mame Fallou kon nag loolu lay baax di ñaanal nawetaan yi ñu jëm yàlla na jeexee yàlla na commencé ni jeexee nii si alhamdulilah rabbil alamin mais Mame Dame waaw dañu gis mobilisation boo xam ne depuis nawetaan ba nawetaan ba léegi gisuñu ko gis waaw non maanaam ñu gis ne mobilisation boobu depuis ñu gisaan match ba léegi gisuñu ko gis maanaam lan la équipe yi xaar ci code part yi maanaam ñaata nga jàpp ne équipe yi war nañ ko mën a am ci code part bi ginnaaw bañ gisee mbooloo boo xam ne depuis nawetaan ba nawetaan ba léegi gisuñu gis mbooloo bi toll noonu tey gis waaw loolu tamit ñoo ngi sant yàlla baax a baax te xam ne code part yi xam nga mënuma jiitu mbar doo ko jël si mbaram ndax li tax mooy ñoom ñoo organisé amuñ parrain léegi ñoom mënoo li leen jox code part waaye ñoo ngi leen di xaar foo xam ne nii équipe bi du ko rëcc te nag toujours wax naa ko président nee naa ko bu leen fàtte Rail bi bokk tournoi bi waaye nag day dem phase nationale ni ñëpp kon nag maa ngi félicité baax a baax a baax football suñu gox bu Touba di félicité baax sport Mbacké bu féetee Mbacké di nuyu sama xarit nag may Babacar Si wax dëgg yàlla nag kontaan nañ baax ci final bi ndax mënoon nañoo ñëw final bi sooxe am xeex yàqu su boobaa tamit mën naa demee neneen kon nag ñoo ngi sant tamit waa yoon ndam ak waa raas ndax lépp bu li amee ñoom seen loxo dugg na si ndax bu ñëwoon dañuy fubal mën naa demee neneen kon nag sant nañ sport yëpp nuyu ñëpp ziare ñëpp baalu ak ñëpp